asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi suñu chaîne YouTube Mongolan TV waaw gis ngeen fi ñu nekk nii fii biir Ndiaye Bopp la ci Mongolan bu ñu waxee Ndiaye Bopp nag Ndiaye Bopp bokk na village yi gën a rëy ci biir tund bi ñu ñëw nag seeti suñu jëwriñ képp koo xam ne tey yaa ngi nekk ci tund bi rek yaa ngi dégg turam ñu koy wooye Baye Fall Diène Baye Fall Diène nag maanaam famille Baye Fall yi nekk fii ci Ndiaye Bopp daanaka moom ci famille boobu la bokk baayam nekkoon fi jëwriñ bu mag a mag tey jii moom am fu mu féete ci palaasu baayam kon nag dañ koy seet si nuyu ko door a dugg ci biir waxtaan bi Baye Fall Diène Mongolan TV tey yow lañu seet si di la nuyu bu baax a baax lan ngay wax askanu ndut askanu Mongolan. a'uuzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Serigne Touba barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall barkeb Serigne Mor Dia noo ngi nuyu ñëpp noo ngi baalu ñëpp ak noo ngi baal ñëpp noo ngi ñaan yàlla sunu borom mi yor jéggal yàlla nañu boole jéggal ak képp koo xamante ne dégg na waxtaan gi ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom it daje gi nga xamante ne ñoo ngi koy daje yàlla bu mu doon daje bi mujj ci ñun yàlla na yaatu lool te barkeel te képp koo xamante ne it déglu na vocal bi ñoo ngi ñaan ci mbaaxub yàlla sunu borom yàlla na nga ci amoo fajub aajo ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax waa Mongolan TV wax dëgg yàlla moom sant nañu bu baax a baax daal xam naa ne moom betti ngeen ma nekk waaye nag alhamdulilah lépp loo xamante ne wax nañ fi daal yàlla na doon loo xamante ne mu doon njariñu askan gi yëpp darje Seydina Muhammadin wa sallam. dëgg la macha allah Baye Fall tey dañ laa bett lu tax ñu bett la aussi dañu gis ni tey ji yaa ngi ni yor benn fànn boo xam ni mosoo nangu di feeñ télé mosoo nangu di feeñ ci réseaux sociaux ñàkkul ni am na ñu la ko proposé toujours da ngay daw waaye tey jii nag mënoo rajo parce que da ngaa def benn mbir boo xam ne tey àdduna yëpp ñu ngi koy waxtaanee di ci commentaire mooy mbirum Covid 19 bi lëmb àdduna bi yow nga am jéego boo ci def ba benn tubaab génn indi témoignage am ci benn commentaire boo xam ne gis nañ ko. mu ni feebar bi laaloon na ko ay jamono waaye ci gannaaw kàttanu yàlla sa loxo bi laal na ci Baye Fall Diène loolu mbir la boo xam ne société bi yëpp ñu ngi koy rafetlu te yow yaa ngi nekk fii biir nduttu nekk fii biir Mongolan àdduna yëpp di wër kan mooy paj ñu fekk Baye Fall Diène am ku ma faj sa prière qu'il m'a donnée. Je ne sais pas parler le Wolof, mais j'ai répété après lui. Et j'ai reçu du Baye Fall Diène une herbe que je devais faire du thé et boire. Et je sais au plus profond que ça m'a beaucoup aidé. Merci beaucoup Serigne Diène. Merci à toute la famille. Merci Issa Diène aussi, parce qu'il est venu ici à ma porte pendant que j'étais isolée, m'apporter le thé que je devais boire. Baye Fall Diène am ku ma faj ba pare. waaw nga ñu mën a wax ci mbir boobu. alhamdulilah dañuy santaat yàlla sunu borom mi nga xamante ni moom moo yor ab wér te muy dimbale jaam te ñu doon julit ñu nangu julit ngànnaayam mooy ñaan ñun ñu wéeru ci wéeru giñ ci wéeru nekk dañu sunu borom dimbalee ndaxte sunuy kilifa dañuy ci yëngutu ñu am lu ñu ci xam tubaab jooju rek moom moo fésal boppam waaye am na ay ñeneen am na ñeneen ñu ma ci faj macha allah am na ñoo xamante ni ay nit ñu ñuul lañu
te tamit biñ ma ko waxee dama ne leen nangam ak nangam def leen ko sunu borom dinañ leen ci dimbali. loolu mais paj bi day nekk en distance wala yow yaay ñëw fekk si ko wala malade bi lañ lay indil. waaw ndaxte bu doonee nasaraan si. am na wax yoo xamante ne dama ko koy waxloo. bu ko waxee. mooy remplacer ñëw bi may jàkkaarloo ak moom loolu nekk yëfu baatin la loolu. mën naa ci junj noonu. macha allah. ndaxte ku nekk fii faj nit ku nekk Europe. mbaaxub sunu borom la. te it duñ ci ndamoo. duñu wax ni lii la ñu mun. la nga wax ni tamit sànq damay làkkatu. bañ a feeñ loolu am na ci. waaw surtout loolu. waaye nag tubaab bi ni mu ko waxee. noonu la amee. ndaxte tamit bi mu déggee feebar bi daa woo njobootam mu ni ko man damaa feebar te fi ma toll nii. am naa yaakaar ni. feebar bi daal du ma fi jóg. wax bi dem ba yegg sama nopp ma woo ko direct ma ne ko feebar bi lay rey. te ma dégg ko nii sama nopp. du bii mu ne ko bu doonee feebar boobu rek la mu ne ma ne ko dinaa la ko faj te du yàgg. fekk avant boobu tubaab booy xamoon nga ko daan ngeen dégg na wala. waaw daa xam sama benn taalibe bu nekk foofu muy sama doom baay ku tudd Serigne Issa Diène. ok. moom la nekkal. ñu doon yaatal lu bari. tubaab bi dëkk xam naa ko. ndaxte moom Serigne Issa boo xamee nit ku baax ba am jaaxle. daan naa leen jàppale ci yenn jafe-jafe yoo xamante ne tey jii. ci ay nasaraan yoo xamante ne daan nañu déplacé wu. ba ñëw fii Sénégal. ñii ñu xool ci mbaaxu sunu borom ak li nu sunu borom cërale te ñu jëlee ko sunuy waajur. te di ko ñaanal sunu borom xare ko àjjana muy Serigne Modou Sarr Diène Baye Fall. ñun waa kër Serigne Mor Jax Njar lanu te faj moom waxu ne nun noo ko fi mën duñu ci ndamu. waaye am na loo xamante ne sunu borom cëral na ko tubaab bi nekk la mu ci wax. noonu la amee. te man maa ko jox la ko faj te yéene gi ma ci am mooy ñëpp am ci njariñ bu fekkee ne danoo dem ba si biir ñu ni àdduna gi yëpp amuñu ku mun a faj. ñuy naan ne am na pikiir yoo xamante ni wax dëgg yàlla. vaccin bi. vaccin boobu noonu am na ñoo xamante ne fu mu nekk nii dalul xelu kenn. te ñu yor loo xamante ne mbaaxu maam yi la te mu leer na ne ku ko jëfandikoo tawat bi tàggoo ak yow ñun bu ñu sañoon woon. état dina gëstu ci tegtal ya nga xamante ni ay nit ñoo ngi koy wax waxuma sama bos. am na ay nit ñoo xam ne ñoo ngi wax ay tegtal. ñu testé ko biir nit ñu xool foofu ndax dox na ndaxam doxul. waaw bu doxee loolu nag la ñuy wutee àll ci biti nag di wut loo xamante wax dëgg yàlla ñun xamuñu ko te ay jàmbur ko defar te li nit ñi li jàmbur yu defar doyuñu ba ñu ciy tiit. ñu xool la nga xamante ne moo ñu moom la ñu moom ñu jëfandikoo ko. te faj ci sunuy askan moom moo ñu gënal te xam naa ne moom li mu wax nii moom ku mu neex moom mu essayé moom. léegi yow mën nga ñu revenir ak ne ni nga doon fajee tubaab bi ak nit ñi nga xam ne ay sénégalais lañ peut-être ñu ngi fii amee feebar bi naka nga leen di fajee. waaw am na. bu doonee wala li nga wax ci vidéo bi rek loolu mooy faj wala am na beneen. waaw am na yëfu baatin am na ndaxte dina am lim yoo xamante ne bu fekkee nit si dafa sore. day am lim yoo xam ne da nga koy wàcceel nga xool fa mu toll. ci yaram ji feebar bi fu mu toll da ngay demee si docteur mu testé. feebar ba nu mu toll. mën ngaa toog fii téye sa kurus. ñaan ci mbaaxub sunu borom. testé ko ba xam feebar bi fu mu toll. bu boobaa di nga xam ne yokku na wala yokkut bu doonee daa am loo ko war a génneel ci ñaan nga génne ko bu fekkee daa am war a lim yoo xamante da nga koy lim nga génne ko waaye li nga xamante ne jox naa ko tegtal Sénégal. ku ko jëfandikoo. la nga xamante ne ak tubaab bi sore te gisuma. xam nga tubaab daa doon nit ku weex te danoo doon nit ku ñuul. te am na loo xamante ne tey jii nag loolu moom moo leen di dimbali si turu yàlla yi. waaye li nga xamante ne wax naa ko. mun naa ko waxaat. loolu noonu képp koo xamante ne taxaw na jëfandikoo ko. bu doonee ab tawat boo xamante ne daa nekk ci yow muy Covid bi. Covid bi laa ko làkkoo. mais bu doonee ne feebaru sibiru bu yàgg si sa yaram sax. boo ko toggee ba mu ñor nga naan ko mun na la indil sax ay wàccu ba nga yëg ni tawat bi ngay wàccu. waaw kon loolu moom. ci mbaaxut sunu borom la nekk waxu ne nekk nun noo mënu faj. ndax dañuy dagaan. jaam du toog place bi nga xamante ni mooy place sunu borom moo tax tamit lu ñuy wax
muy réseaux sociaux bi luñ ciy wax rek dañ ciy sóor ndaxte na nga koy waxee ak nit ñi nañ koy déggee ak ñii dañuy gëm ñii duñu gëm ñii dañuy defa nekk ab koom la wala ab bugg tur non bugg tur moom taxu ñoo jóg ndaxte tur moom sunu borom a koy joxe te bëgg tur taxut a am tur sunu borom nekk mooy xool lu ko neex def ko ci nit tund Morolan fii muy Daaru Ja Njaay bopp Daaru Ja koo naan kër Pa Baye Fall war kër ñoom Baye Fall jeen waaw yaakaar naa ne sama adresse moom amut làkkatu te man tiituma ci la may wax te ragaluma la may wax loolu nag ci fajub feebar bi ci la feeñee waaye nag yéen ñi yaakaar naa ni xam ngeen yenn yoo xamante ne sax moom mënuma ko wax ci sama bopp daal yooyu daal xam naa ni peut-être dinañ ci njàmbaas mais pour wax nit ñi nag li tax ñuy wax ak Baye Fall Diène ci lu mel nii c'est la première fois ñun ñoo dëkk ak moom mais mosuñu ko ci gis ci benn réseaux sociaux li waral vidéo bi nag dafa am tubaab bu génn def témoignage ci li nga xamante ni moom moo xew maanaam ci àdduna bi muy Covid 19 mu amoon feebar bi yàlla def loxo Baye Fall Diène laal ko mu wér ba kooku taxaw waxal boppam te gis nañ ñëpp xam nañ ne àdduna tubaab xamul caaxaan xamul tricher te du fen te ni mu waxee ci comment dire vidéo bi franchement boo ko seetaanee da ngay xam ni kii li mu dund rek la wax macha allah Baye Fall tubaab bi daa mel ni garabu olof ko doon jox. waaw garabu olof moom parce que mi ngi dégg ñuy wax ni daa mel ni ataaya lañ ko doon def ataaya xam nga ñoom ataaya lañ koy tuddee daal. waaw xam nga garabu olof laa ko jox. mais loolu du risque yi nga xam benn tubaab nii rek mélanger ay garab jox ko. déedéet xam nga bu fekkee ne da nga kaa xam man mi ko jox. te ma jëfandikoo te xam ko. man xam naa ne du poson te xam naa ne du ko rey te xam naa ne du ko yàqal ngir la ma ko jox xam naa ko ndaxte nit. day am loo xamante da nga koy jàng ba noppi. ba nga am ci lu leer doo koy jox nit du loo xamante dañ koy làmbutoo déedéet làmbutoo wuñu ko. mais ci état de santé tubaab ak nit ku ñuul. waaw parce que tubaab tey jii bu génnoon fële sax ñëw fii boo ko joxoon benn sufukaan yi sax biiram mën na ci jaaree daw. xam nga ñu ñëw gis ay yeneen mélange yoo xam ni sénégalais yi peut-être mën nañ ko tuddee ay garabu olof ñu koy xas di naan xam nga mosuñu indil benn problème dañuy faj mais tubaab yi mosuñu gëm comprendre loolu tey jii yow nga jël risque boobu yàlla def na aussi comme li nga wax rek da nga ko xam ba par door ko jox parce que xalaat nga ci ay conséquences. non xalaatuma ci dina am conséquence ndaxte la ma ko jox leer na ma ne da koy faj. macha allah ndaxte du nu xëy rek jox nit loo xamante ne da koy lor. ndaxte la ñuy jëfandikoo yëpp noonu dañ ko peese suñu bopp. nasaraan la nit. ndaxte boo ko waxoon nit ku ñuul tey jii woon mën na ko bañ a gëm. te faj wax dëgg yàlla moom boo sababloo sa sunu borom. dalay daal di fekk si. te tubaab bi tamit dama ko waxee. nee na ma dama dégg sa baat ma am ci yow yaakaar. ma ne ko man xam nga tey jii maanaam nga ne nit ki dina wér rek dina wér. maanaam daa dalalul xel. waaye faj nag dafa am loo xamante ne faw mu am fu muy jaar. te maanaam ab jàngoro la loo xamante ne dafa nekk ci luy wàlle. te xeetu garab yooyu ma joxe yëpp ku ko jëfandikoo même boo amee feebar bi du wàll nit. muy mbantamaar bi. muy limon bi. muy niim bi. muy jar muy xéeru dënn dafa rax faj bi dafa rax. waaw dafa rax turu yàlla. it dafa rax fajub nit ku ñuul muy xeer geek yooyu. loolu leneen faj la ci biir. loolu nag doole la ci loo xamante ne fu feebar bu toll danañu xam ni kii jëfandikoo na. feebar bi ndaxte tey jii lim yooyu ma joxe. man wàccee naa ci lim boo xamante ni pour ku ko jëfandikoo rek suñu borom may ko wér. waaw man bi ma ko joxee nii ba pare dama cee wàccee lim boo xamante ni ku ko wut xam nga garab doo xëy rek wutee ko noonu la nga xamante ni nit ñi mën nañ ko tudd ñu wutee ko noonu laa leen ko mën a joxe waaye la nga xamante ne mooy martabay turu yàlla gi. man liggéey naa ko ba wasaare ko ba ma leer na ku ko jëfandikoo ne ma ko waxee. sunu borom wéral bépp tawat bu nekk ci yow te méngoo ak loolu. Baye Fall ñaata nit nga faj ci coronavirus.
ah am naa ci ay tegtal daal man daal fu mu nekk bu man daal jox naa nit ñoo xamante ni ñetti nit ñu wóor. ñoo xamante ni tamit am na koo xamante ni. dañ ko testé du ma wax tourné. mu ne ma damaa am. ma jox ko tegtal bii. ma ne ko demal defar ko léegi 30 minutes danaa la woo. ma woo ko 30 minutes. ma astaghfirullah ma toog 1 heure de temps ma woo ko. ma ne ko noo def sa yaram mu ne ma waxuma loola waaye ñàkk bi may ñàkk saa jaaxal na ma nit ñi bañ ko xëyee. xoolaat test bi dañ ko naan ne sa tension bi. normal na. est-ce que. waaw kon loolu du lu ñu ndamoo la. waaye nag dama bëgg nit ñi xam ni ñu gëstu daal yëfu mag yi ak tegtalu mag yi ya nga xamante ni. tey jii danañ ko def. maanaam. ñu xool fajub olof comme que docteur gi dem na ba xamul fu mu jëm ba ñoom tiit seen bopp. ñu xool fajub olof. fajub olof bi nag lu am la. dañoo waroon jaxasoo. fajkat yi ñu xam ñu gëstu ndaxte tey jii comprimé yi ñuy wut yëpp yu bari moom ay xeetu garab la rek. garab la waaw garab yooyu nag bu fekkee ne da nga kaa xam. maanaam ñu ne la kii am na méttitu bopp. da ngay xam ne garab nangam day faj méttitu bopp ñu ne kii daa amee méttitu tànk da ngay xam ne garab nangam day am fatu métti loolu nag faw nga jàng ko ba xam ko waaw faw nga jàng ko ba xam ko ndaxte ku nekk ak na nga xamante ne moom ngay liggéey li ñuy liggéey nag wax dëgg yàlla fajub nit ku ñuul la tamit la nga jàng rek nga mun a tari moo tax tamit waxtaanu réseau la moo tax du ma bëggoo mën a xut ci yenn waaw gis nga moom la ñu déglu noonu Baye Fall vraiment di nekk na nit koo xamante ni mooy comme niñ ko waxee rek oyof na ni yërëm oyofee noonu la oyofee parce que ñun ñoo dëkk ak moom xam ci moom lu bari waaw mbirum faj bi nag moom moo ko xaw a feeñal nii ci réseaux sociaux waaye du ni genre boobu Baye Fall lan ngay mën a mayaat nit ñi lu bokkal ak faj bi. xanaa nga wax ma loo xamante ne xëy na mun naa ko dégg rek lu ma mën a dégg rek ma xam. non damay bañ wax ci suba kër gi fees daal mais xam naa ni moom. waaw ku ni kër gi ñu nekk nii ñëpp xam nañ ni sa papa kilifa la ci dëkk bi te def na fi lu ne nit ñi fu ne la ñuy jógee ci àdduna du ñëw ba tey jii loolu mi ngi continuer di am li ngay jëflante ak nit ñi. xam naa ni tamit mën nga yàgg nga ci jàppale ci jaamu yàlla yi daal lu dul Covid 19 la rek lan nga mën a faj ay rap ak nangam yooyu. waaw yooyu moom. ak mbirum ñaan yi. waaye yooyu moom. sunu borom bàyyi na ko fi. fajum rap day am fii parce que nit ñi moom fu ne la ñuy wër léegi di faj rap. macha allah waxuma ne de mun naa ko waxuma ne mënuma ko. waaye képp koo xamante ne ñëwoon na fi. te sunu borom boole ma ak moom. bu ñu jaxasoo di rab bàyyi na la. te lu ñu làmbatuwul la. te tamit lu nu mën la it. waaye du lu ñuy ndamoo. te tamit du bëgg a yëkkatu ko it moo tax ñu wax ko ndaxta. lii nii xam naa ne àdduna dina ci dégg lu bari buñ ci bu dajul tamit. àdduna dina ci dégg waaye du loo xamante ni dañ koy ndamoo wala di ko wax ndax ki nga xamante ne moom moo tawat. bu sañoon woon du tawat ba mu dem ci sëriñ di faju kon koo xamante ne tawat na rek. ab nattu bu la sunu borom teg la. nattu googu nag boo ko nangulee sunu borom. ñu jaxasoo tamit dañuy ñaan ci mbaaxub sunu borom teggil la nattu googu. sunu borom nag diggante jaam ak jaam lay rus. ba tamit ñaan yiñ koy ñaan mu rusee nitu waaye wàllub rab wàllub ñaan ya ngay wax loo xamante ne xalaat nga ne sëriñ. dana ko def danañ ko def ba desu reyum nit. waaw du ñu rey nit. te du nu déddale kenn ndaxte dañuy suñu diggante ak sunu borom dañ ciy sóor lu bari te mbindeef du tax ñu def loo xamante ni dinañu tooñ sunu borom ba sunu borom mer ci waaye nag loo xalaat ni nit mun na ko rek ci wàllu xam-xam mun nañ ko waaye xam-xam gi ñu sunu borom cërale dañ coo bëgg a dimbali ci askan gi mbindeef yi du fayu du bëgg a wonaw dara waaye nag boo xamee ne sunu borom la bind te di nga faatu sa diggante ak sunu borom na la doy ak sa ayibu bopp na la doy
te nga jaayante ak sunu borom ngir mission bi nga xamante ne war nañ ko liggéey tey jii lii may def nii mission la rek bu mutee damay dem sama papa moo fi nekkoon dem na te leer na ma ne damay dem kon nekk nit du ma tax ma def lu bon di nga faj nag dégg ci wax yoo xamante ne moom da ngay bugg a bàyyi faj waaye da ngay xam ne sunu borom ngay dëgmal te sunu borom ngay liggéey waaye nag waaye li xew ci jamono ji nit ñëw sonal nit bëgg ko yàqal wala def ko loo xamante ni ay liggéey yu bon la bu ñëwee yow tam am nga ci xam-xam. waaw dinañ ko dindi. mën nañ ko dindi. bu doonee liggéey la mën nañ ko dindi. bu doonee ay pexe la mën nañ ko dindi. waaye njub daal moo ëpp solo. macha allah waaw loo gis ab njub la. nit dina def nit dara lu bon. mer moo tax mu def ko. mën na ko def ba pare rëccu. waaye nit bu jubee sunu borom moo koy aar ci bépp taxawaay kon nag njub moo ëpp solo nit nag dina tooñ nit ki mer fayu googu nag mu indil ko jafe-jafe bu àdduna waaye dañuy ñaan mbaaxam sunu borom dimbali ñu ba njub ji ñuy dénk nit ñi ci suñuy taalibe sunu borom dimbali ñu ba ñu sax si yoonu njub ba nga xamante ni daray àdduna wala daray merub àdduna ban ñoo téye ba ñu am fayute ndax xam-xam bi ñu nga xamante ni yor nañ ko bu doonee cadre àdduna la kese ak amub àdduna wala bëgg daraja kese mën nañ ci liggéey luñ ci neex bu ñu ragalul sunu borom waaye nag du xeexukaay sunu borom bi ma may xam-xam mënoon na ko may nit ma koy wëri kon sunu borom bu ma ko indilee mu teg ko sama loxo war naa xam sama diggante ak mbindeef yi lan moo ma ci war ak lan laa ko war a sante sunu borom pour dimbali nit ñi. macha allah xam naa ni li ngay jot a wax leer na fi mu ci bëggoon doole rek daa mel ni jarul sax ñu koy wax ndax ku nekk bitim réew tey am jafe-jafe foofu woo Baye Fall ci numéro am yaakaar naa war nga ci mën a taxaw. waaw loolu mën na nekk. ndaxte bu boobaa dañuy xool la aju ci yow. xool sarax yi nga xamante ne moo ci taxaw. ñu ne la génneel ak nangam. mun naa ci maye nag boo ma paree mun naa maye loo xamante ne ku ma neex boo leen waxee ngeen jëfandikoo ko waaye nag yaakaar naa ne sama nit ñi sax ci kaw la ëppee. macha allah ku toog ku taxaw fii faj tubaab bu nekk fële moom rawatina naa loolu. kooku moo feeñ. am naa avocat boo xamante ne. xaw ma parlementaire lañ koy wax xaw ma nuñ koy waxee. kooku am na méttitu bopp fanweeri at. est-ce que amut fu mu duggul. bu doonoon tey jii portable la tey jii mënoon naa ko génnee tey jii. ma won leen fa tey. macha allah ak njaxas ya nga xam ne sol na ko mu ñëwee ko fi. def na fanweeri at. yoo xamante ne docteur mënul faj si bopp bi. ñu wax ma ko ma ne rab da ngaa amub jinne gu nekk sa bopp moom moo lay tëral mu ne ma moo gëmul yooyu ma ne ko boo gëmee na nga paas nga ñëw. danaa la faj mu dagg vol ñëw fii. Francesca yaakaar naa ni ndongo yi fii koo ne Francesca fii ma toog nii la toog. sam papa toog fii ma tegal ko si sam papa ñaan bopp bi ñu dugg fi le ma téye bopp ba pare ma ne ko du la daanal weer te nee na ma mënul toog semaine daanal mu ne ma ma ne ko weer du la daanal weer bu boo delloo weer ba bu jeexee. yow na nga ñëwaat mu dem. daanu la ko weer mu ne ki sëñ Issa moomu mu ne ko. man de lii jaaxal na ma man daal nit ki daa téye sama loxo ñaan sama bopp daanu lu ma ba tey mu teg semaine ñaareelu semaine ba bopp bi daanal ko mu jëlaat vol ñëw. bi mu ñëwee indil na ma kàddu gu yaatu. macha allah waaw même fuur yoo xamante ne sax maanaam pour lakkukaayu maanaam yëf yu baax yooyu. moom yëpp na ko avion indil ma ko ak leneen ak xéewal gu takku. macha allah ma ne ko boo fa jógaatee feebar boobu noonu du la dalaat mu ne ma lan nga bëgg sa àdduna ma ne ko mbaax ak jub. est-ce que. ndaxte li ma bëgg mënoo ma ko defal. waaw waaye bëgg naa mbaax bëgg naa njub ku may ñaanal na ma ñaanal. njéggalub sunu borom. ñaanal ma loo xamante ne dina ma saxal sa njub. ki nga xamante ne moo ko indi ci man. muy sama doom baay mu ne kii lan la daa jënd benn kër. mu ne ko may naa la ko. macha allah kon loolu def naa ko leneen ak ñoo xamante ne dañuy jël maanaam tubaab bi moo feeñ rek mais yàgg naa fa jóg tubaab moom waaw. macha allah kon Baye Fall mu nekkoon
tey ñu sesi woon la fii ci sa biir kër gi yaakaar naa ni aussi wax nga li am solo ci mbirum faj bi ak li nga mënal nit ñi xam naa nag dañ lay bàyyi nga tëjee ci seen ndongo yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër Baye Mor Sarr Diène yàlla na ko yàlla yërëm ak njaboot ji fi nekk nga wax ma ndax kër gi këru daara la këru Baye Fall la waaw nga wax ma tuuti rek ci sa organisation ndongo yi. waa alhamdulilah yow moom boobu moom sunu yëfi bopp la macha allah waaw këru Baye Fall la këru taalibe la kër gu ñuy liggéeyee sunu borom kër goo xamante ne dañuy bugg ñëpp jariñu ci ndax de këru Baye Fall moom daa amut buntu boo xamante ne tey jii am na tëjukaay dañ ko ubbi ku fi ñëw nag mun na jariñu lañu fa nekkee mooy tudd turu yàlla jàngub alxuraan wir di ay kurusu turu yàlla boo xoolee tey jii yaa ngi dégg ay turu yàlla ay soxna yoo xamante dañoo teg tey jii ñi jàng ay xaside kon lii mooy baaxu kër gi la nga xamante ne Serigne Modou Sarr Diène muy sunu waajur moom lañ fi bàyyi muy njub jaamu yàlla liggéeyal sunu borom bañ a tooñ te sàkku lu baax te bàyyi tere doxinu Baye Fall lépp njub la bàyyi lu bon dugmal lu baax tey jii nag àdduna dafa jaxasoo ba tey jii maanaam boo doonee Baye Fall rek ñu am fuñ la sikkalee waaye ka nga xamante ne nag itam yëpp muy wutib sunu borom di jël turu yàlla di ko daal di wut turu yàlla di def lu baax fu mu toll kooku yaakaar naa ne sunu borom bëgg na ko de te ab Baye Fall moom mooy ko sunu borom jéggal ba noppi kon tey jii maanaam man sama mbaax mooy ni tund gi ñu nekk muy njaay bopp muy Morlan bu ma sañoon mooy raw ci àdduna te mooy sama bëgg-bëgg muy ma wax ko muy ma ñàkk ko fu ma toog dinaa toog ñaan yoo xamante ne ci biir dëkk bi maak sunu borom rek ko xam yéene gi ma ci am mënuma ko tudd waaye nag même bu ma ko fekkeewut ñaan gi ma fi ñaan sunu borom dina fi def xéewal boo xamante ne képp kuy fekkee dina ci am njëriñ incha allah macha allah ndaxte ay kilifa ñaan nañ fi ay Serigne Daouda Ndiaye jaar nañ fi ñoom sëñ Mbaye Ndiaye maanaam ñoom sëñ Ibrahima Siis boo xoolee tund gi dafa am ay kilifa te tey jii maanaam nanu xeeñtu lu baax loolu maaye ku nangu am kilifa rek jinna doon sab kilifa waaye ku nangu ami kilifa sunu borom moo lay ñàkk dëgg la ndaxte bëgg bi nga bëgg sa kilifa rek la sunu borom di ñagee macha allah ndaxte tey jii bu fekkee ne sëriñ laa wax am junniy taalu bi benn taalu bu ñëw siyaar ko mu xool taalu bu boobu ñaanal ko rek ñaanal na junni taalu bi aar na junniy taalu bi loolu nag sekk la sëriñ ak taalu bi moo tax ñuy wax ni nanuy faral siyaar sëriñ si mais sëriñ bu nee benn taalu ba jàq bu doonee ñaari junniy taalu ba la am aar na ñaari junniy taalu ba est-ce que waaw kon ko ñaanalee moom kenn ko doom macha allah waaw kon loolu ndimbal la ay Baye Fall la nekk li nga xamante ne nag moom la ñu topp mooy sunu Baye Fall moom la ñu xam moom la ñu am moom la ñu gëm ku ñu ci bëgg la ñu bëggee sunu Baye Fall gi ñu doon ku ñu ci bañ it bu ñu xamoon ne Baye Fall gi ñu doon da nga ko bañ sax buñ la rombee duñ la nuyu parce que waaw loolu moom dem lay àttee nit ku tuubul ak ku nekk ci islam dëgg la man boo bañee sam Baye Fall dem lay jàppee ni nit ku tuubul la ci islam bu ma leer ne kii bañ na Baye Fall gi ma doon bu mu la rombee sax du mu la nuyu macha allah waaw ndaxte xam naa ne dëgmal nañu loo xamante ni du bakkan du bugg lu la ne du puukare du jaayil ñama tuubloo ci doomu aadama kenn xamul nu mu tool macha allah waaw te ay mankaañ lañu ay njaago lañu yaatu na ñëpp waaw te ay daayira lañ nekk te chaque semaine danaa wàcc ñetti kaamil kon Baye Fall xam na lu baax macha allah waaw kon nag làkkatu gii nag da am xam naa ne moom da nga maa bëgg a yulli waaye dinaa cof moom waaye macha allah nit ñee ko soxla àdduna yëpp même ñi ci tund bii ndutt bii li ngay wax ni dañ ko soxla parce que dañuy gis Baye Fall duñu xam lan moo nekk ci gannaawam am na sax ñu ko xam naam mais mënuñoo nangul ñëpp te loolu fii lañ ko fekk waaye nag
maanaam lu ne feng tey kenn waru kaa jeex te yàlla moo dogal lii mu dogal tey nga def ci benn kiraama boo xamante ne tey jii bu jaaxal ne ñëpp ci àdduna kon nag moo taxoon tey ñu seet si ki nga xam ne mooy Baye Fall Diène mu nekk première émission boo xam ne tey dañu am occasion ndutt bi génnee li nga xamante ni moom la ñuy jàppale doomu aadama mbirum faj te loolu ñu bari yaakaar nañ ci Morolan yaakaar nañ ci nduttu fu ne la nit di jóge di ñëw fii loolu umpewuñu kon nag Baye Fall lan ngay tàggoo waa Morolan TV moo nekkoon liñ la seet si tey lan ngay tàggoo rek xam naa ni du yàgg aussi ñu amaat yeneen interview. baax na incha allah xanaa santaat sunu borom. di am lu ma sànne tuuti ci ñëpp mënuñu ko nangul. ma dooleel la foofu. yàlla mi bind. mbindeef yëpp. am na ñu ko bañ ba tey am na ñu ko weddi. macha allah. yàlla mi bind. am na ñu ko weddi. maanaam yonante bi nga xamante ni moom. moo fi gën. am na ñu ko weddi ba tey am na ñu koy dinga. Serigne Touba mii nga xamante ne mooy sunu wasal ñu xam ko. am na ñu koy weddi ba tey ba ci maam Cheikh Ibrahima Fall. kon nitut njaay comme man. buñ lay weddi dul ma wàjjee dara safuma. Baye Fall gi daal man xam naa ne li may digmal sunu borom. na doon lu leer ma tegu ci yoonum njub. waaw kon nag taxawaay gi ngeen xamee tamit ñëw ngeen fi. nga fàttali ni numéro bi tey jii bu ñu doon soxla Baye Fall Diène ndax loolu moom ci la bokk kii seetaan tey bëgg na xam adresse bu Baye Fall bëgg na xam numéro waaw sama numéro. 77. 372. 61. 37. mooy sama WhatsApp. 76. 483. 86. 05. boobu tamit sama numéro la. bërëb bi ñu lay seetsee yaa ngi Njaay bopp maa ngi Njaay bopp maa ngi Bawol maa ngi Dakar maa ngi Mbuur maa ngi fu nekk daal. waaw waaye nag sens la. tamit nit buy jóg. tamit bu fekkee numéro yi la soxla na xool fa ma toll ndax bu xëyee rek jóg ñëw. mën na ma fa bañ a fekk. waaw waaye nag daal am nañu mbett bu baax lii nekk ma la nangul. da nga di sama mbokk doon sa mu wóllëre. xam naa ko lool. wax nga ma ci waxaat naa ci xawoon naa def yëfi Baye Fall sax waaye nag nit moom bu fekkee ne dalaa ñaanap muy julit ak julit. mu am yéene ci yow mu ne lii de bu ma sañoon woon. ma def ko. ah ma nangul la ko. kon nag am nañu bu baax.